ñoo ngi fii ci bésu xasida Ndar waaye ñoo ngi fii ci waañ bi ku ne waañ bi wax diwaan boo xam ne bu am solo la ci liggéeyu Serigne Touba ci liggéeyu tey bésu xasida bi ñu liggéey fi liggéey bu am solo bu ñëw fii fu seen waxtaan ak jëwriñ ñi fi nekk ba jëwriñ ñoo ngi lay siyaar. waaleykum salaam wa rahmatulah taalaa wa barakaatu. tur bi lañ bëggoon xam. ndongali Modou Kane. lan mooy liggéey bi fii nii ci waañ bi ngeen nekk. waaw gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi santaat bu baax Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni moom la ñu liggéey di ko ñaanal yàlla suñu moom yokk leeram di ñaanal Serigne Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ba li mun naan liggéey Serigne bi mu àggale ak sagom. waaw comme ni ngeen ko xamee rek ni ngeen ko gisee nii ci waañ bi ñun ñu dénk nu ci wàllum xéwal yi ñu ànd seeg jëwriñ Mbay di ci di ko jàppale ci liggéey bi waaye nañ jàpp ni ci kàddoom la ñuy waxee mboole seen nu ngeen gis fii ngeen jàpp ni mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi muy bépp daara ak daahira bu nekk fii ci Ndar ñoo boole seen doole boole seen kattan jëf ju màgg ji nga xamante ni sëriñ bi képp a tax ñu koy def kon loolu dañ ciy santaat bu baax mboole seen jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bi Ndar ak li ko wër ndax liggéey bi kat am na fu mu newoon waaye gis nañ ni sofu nañ ci sofu yu yees yoo xamante ni bari na liggéey bi kawe na lool am nañ ci lu koy ak suñu njort kon loolu ñu ngi koy séeréel mbokk taalibe yi nga xamante ni dégg nañu liggéey bi te xamuñu liggéey bi doxee te bëgg tàbbi ci liggéey bi li ngi leen wax ne liggéey bi du liggéey kenn liggéey Serigne Touba la kon ñu ngi ciy woo bépp mbokk taalibe ndax ku bëgg jëriñu defe naa ni di nga ñaq futteeku liggéey Serigne Touba ndax loolu moo fi des ci jaamu yàlla ndax kat Serigne bi desaluñ ko lenn lu dul futteeku jël suñu ñaq ak suñu doole ak suñu xel di ko bëccëgal di ko guddul ndax adduna bi kat damaa defe nii leneen lu fi waay di def te liggéeyaloo góor yàlla defe naa ne yaa ngi ci ay leneen kon ndokk mënu sëriñ bi tànnee ñu nekk ay tànnee fa mu di ko liggéeyal waaye di ci sant mbokk taal bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale ci waañ bi bëri na loolu mënuñu leen lim muy ñi ngeen gis yëpp soxna yi ak góor yàlla yi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen bàyyi ak sëriñ bi nga xamante ni nag moo am pay yàlla na leen sëriñ bi payal boppam ñun kat mënuñu dara la liggéey bi ñun duñ ci dara sëriñ bi moo nu jiital rek nam ñamunoo dimbali jiital ñu nekk seen ginnaaw waaye nañ jàpp ne ñun duñ ci lenn mënuñu ci dara xëy na nag oto sax lu ci téeméeri chauffeur nekkee kenn mooy dawal kon xëy na ñun foofu la ñu féete loolu moo tax waaye nag du sunu jàmbaar du sunu xam-xam du sunu kattan xëy na nattu la bu suñu borom nattoo waaye nag ñi ngi sàkku sëriñ bi kàttanal nu dimbali nu gën ñoo xelul ba saa bu nu yëkkatee suñuy kàddu wala saa bu nu yëkkatee suñuy xel di jëf ñu jëfelu sëriñ bi gërëm kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi jox sëñ Baydi mu sof ci ay kàddu wala sëñ Papa Lay Amar. asalaamaaleykum sëñ Papa Lay ñu ngi lay ziar. di la ziar baax jëriñ. yow de comme question bi ñu waxoon rek ci la ñuy delluwaat waaye yow moom nan nga gisee tey bés bi ak liggéey bi fii surtout ci waañ wi ndax yow moom am nga fi liggéey bu am solo waaw. ñu ngi ziar bu baax di nuyu mbokk taalibe yëpp di jiital si nuyoo bi si mu daxaar di ñaan yàlla yàggal ko fi lool bu ànd ak wér di teg tamit suñu Abdoulaye Khadim Bamba Sarr ak suñu Bamba Sylla ñoom ñëpp yàlla yàggal leen fi lool te ànd ak wér si barke borom Tuubaa ba ne yàgg fi liggéeyal borom Tuubaa liggéey waañ bi nag xam naa mën naa si bañ sore ndax suñu béy di suñu jëw daña ngi muy suñu béy di man nag li nga xam te nekk nañ ma gis muy wàllu collation bi xëy na daañu am tuuti luñ si jot wax mooy comme ni nga suñ Modou Kane waxee rek lii mbiru suñ Tuubaa la du mbiru suñ Papa Lay du mbiru suñ béy di du mbiru suñ Modou Kane waaw ndax su nee collation sax xëy na ñu bëri na naan Papa Lay mais daanaka am na ñu jiitu waaw kon tey mbir mi mbiru suñ Tuubaa la liggéeyal suñ Tuubaa la nag kuy liggéeyal suñ Tuubaa loolu kooku jarul te ñaanal ndax suñ Tuubaa moo ni wax ji xawaay de lazina daamu fii xidmati wahab law maaraam ñi may liggéeyal man maa leen di yoreel fajub aajo adduna ak alaxira kon tey wàllu yi nga xam ne moom lañ jënkoon muy collation bi du ñu jàpp sëñ bi la ñëpp nag jàpp nañ si ndax soo xoolee li fi nekk si mbooloo kenn mënu leen dajal benn kese mënu leen dajal ñëpp jàpp nañ si muy suñu benn soxna soo xam soxna su ràññeeku la muy soxna Nday Roxaya nga xam ne moom heure bu bis bi ñëwee lim ñuy wax mooy lu ngeen ma jox si biteel kat mën naa ko sol ku la amal loolu kat kooku deseloo ko njukkal ak su yenn jëwriñ yi nga xam dañu jàpp si liggéey beeg yëpp rek fàttewuñu kenn nga xam ne tey daanaka defal na lu toll ak 1500 et quelques bouteilles 1500 sachets defar nañ ko pour mu daj mbooloo mi kon tey su nee tey fii mbooloo teewu fi kon loolu kon maanaam leneen la ñuy waxaat mais du wàllu mbooloo kon nag loolu suñu jàmbaar du suñu mën-mën mais sëriñ bi la suñu ndimbal la du ñun du moom sëriñ bi képp la loolu la nga jàpp di naan yàlla mu nangul mboolem julli ñi nga xam yàgg nañ siy jàpp tamit sëriñ bi taxawu leen te sëriñ bi maanaam jàppale leen itamit waaw ndax itamit
mati mi su ma ko yëkkatee man kese mën naa dem mais su ma ko keneen jàppale it day gën a oyof kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant ñëpp di sant murid yëpp ndax ñëpp jàpp nañ si lii mbirum murid Ndar yëpp la du daayira jiw du daayira jiw ba ñaaka ba dañ ni daayira jokkoo daayira fédération des daara et daayira murid de Saint-Louis muy jokkoo ba léegi amul tur boo xam dañ naan ay daayira ma Fatihul Bichri wala daayira Mouwahib wala nangam daayira fédération loon wax kon ñu ngi sant ñëpp ñëpp jàpp nañ si Ndar yëpp ñu ngi sant ñëpp di ñaan yàlla sëñ bi may nu ñu koy yàgg teewe di yàgg taxaw liggéey bi si barke xasida yi ñu fi yëkkati tey jërëjëf sëñ bi. jërëjëf tey nag ñu ngi ñëw suñ jëwri nag suñ béy di waaw suñ béy di yow dañuy jox kàddu gi yow moom xam naa yu bëri yaa ci mën a wax waaw ñu bëggoon laa jox kàddu gi rek. salaamaaleykum wa rahmatulah ñuy jaar baax sëñ Cheikh di rafetlu li nga xam ne moom ngeen di def te ñëw ànd ak ñun ci bis bi di ñaan lépp lu mu ci mënti doon yàlla nañ ci daje ngërëmu sëñ bi te saa su ne ñu koy jekku kon xam naa ne dañuy xaar ngeen laaj ñu rek ñu tontu leen incha allah. waaw Badiane xanaa kenn question bi ñu la laaj rek mooy comme que yaa jiite maanaam liggéey bi nekk ci waañ bi te yaa jëwriñ ci ñu bëggoon laa laaj rek liggéey bi nu mu demee organisation beeg gars yi liñ jot a wax yëpp la nga ci mën a dolli. waaw li ma ciy dolli mooy organisation bi dafa nekk loo xam ni du benn fan du ñaari fan du semaine du weer daanaka at bi yëpp dañ ciy dox comme wet gii nu féete comme ku mel ne sëñ Modou Kane mi nga xam moo njëkkoon jël kàddu boo xoolee moom ci responsable la bokk moom jëwriñ la ci liggéey bi am na keneen ku ñuy wax sëñ Xaadim Amar moom it jëwriñ la ci liggéey bi daanaka ñun nag moom at bi yëpp dañuy fonctionner lu tax ma ne at bi dañuy fonctionner comme daayira Jokkoo bi dafa lëkkale daayira yi nekk Ndar yëpp waaye ñun fi ñu féete yàlla dafa dogal kuy wax programme di nga wax wàllu restauration te biir loolu ci biir social la bokk loo tax ñun saa su ne dañuy faral di yëngu ci programme yoo xam ne amaana dañ fay sax teewal jëmi Jokkoo bi loolu tax man ñun dañoo nekk maanaam benn kuréel boo xam ne ci biir maanaam social saa su ne daal dañuy yëngu rek saa su ne at bi yëpp dañuy yëngu li tax nag programme bi ma ne du weer du benn fan du semaine maanaam boo xoolee ci wàccaay bi danañ dem gox bu nekk te bépp membre boo xam ne da nga yëngu sa daayira di yëngu ci wàllu social lu jëm ci wàllu restauration dañuy fexe xamante ak yow recensé la ngir mën la tàbbal sunu biir maanaam mbooloo daal looloo sabab nag maanaam saa su ne comme ni ma ko waxee rek noonu la ñuy fonctionner léegi ci biir wàccaay bi nag am na ñoo xam ne ay soxna la nekk sunu biir ñoom tamit du si lañ bokk waaye xëy na saa su ne comme ñun par rapport ak ni ñuy fonctionner daanaka li ci ëpp ñoom xëy na programme yu mel nii yu mag yi la ñuy faral wala ñu am jotaay yoo xam ni lu mel ne assemblée générale yenn saa yi ñu war cee mën a teew wala dara comme sëñ Abdoulaye Amarton ni mu ko tuddee collation ñoom it dañoo bokk ci biir social di fa def liggéey bu am solo waaw ni ma la ko mën tënkale ni ma ko mën résumé daal mooy ñun saa su ne ñooy nekk te loolu daf ñuy dooleel ci liggéey bi moo tax wàccaay boobu lu ci bëre sunu borom daf ñuy dimbale bis bi buy jege si wala dara day fekk lu ci bëre ci liggéey bi jël nañ ci avance fekk jekku nañ ko moom lu ci bëre moom noonu lay demee. waaw Baye Diourine kontaan de waaye ci bésu xasida bi ak liggéey bi xam nga ku ne xam na ni mbooloo mi dañuy bari te xam naa ne liggéey bi day metti waaye yéen ban yëg-yëg ngeen ci am ak tamit waaw mbooloo mi ni mu demee ak liggéey beeg yooyu. liggéey moom dañuy sant yàlla sant Cheikhul Khadim sëriñ bi moom mooy suñu yaakaar tey ëllëg ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir social maanaam yaatal nañ ko yaatal goo xam ni tey say boo xoolee tëjuñu suñu ay bunt amaana fii li ci ëpp solo ci bis bi li ëpp doole ci wàllu koppar boo xoolee fii la restauration moom mooy jël budget bi yëpp mais boo xoolee ñëpp ku si nekk yaa ngi à l'aise ñi ngi liggéey ña war a coordonné ña ngay coordonné te dañuy jël avance comme lu ci mel na la veille bu nee suba la bis bi wala dara te loolu yëpp ci biir wàccaay bi la ba loolu daf ñuy may nu jekku liggéey bu baax waaw loolu nag comme ni ma la ko mën a leeralee li ñu dimbale dëgg mooy saa su ne maanaam saa su ne am nañ groupe WhatsApp ñu ngi waxtaan ci WhatsApp bi ñu ngi gisante daf ñuy jaral sax ku nekk yenn saa yi nga tëj sa place wala dagg sa yitte ngir dem fexe daje ci benn bërëb mbokk taalibe ngir mën a di waxtaanee ci li nga xam ni mooy liggéey bii comme boo jëlee exemple lu mel ne semaine bi dem nañ fi raw daanaka dem nañ fi
nekk nañ si sànce ba di saytu lu mel ne ci jëm ci wàllu gàtt yi nag yi nga xam ni loolu xëy na suñu borom dimbaleegunu ba nga xam ne dañu am par exemple di ko élever wala dara xëy na yenn saa yi daan nañ koy def mais comme édition bii moom loolu dafa nekkoon loo xam ne lu ñu doon wër la boo xoolee abattre nañ 4 bœufs te 4 bœufs yëpp benn bi rek mooy boo xam ne kenn ci biir mbokk taali moo ko jël joxe ko yeneen yëpp ñu ñoo jóg de nos propres moyens teg suñu ay pexe lépp ci biir social ngir mën a taxawal loolu xam nañ ni restauration bi ni muy toll ci wàllu mën a satisfaire ñi nga xam ni ñooy ñëw ci programme bi du ay benn fan te du ay foo daal nekkul loo xam tamit da ngay ñëw rek bëgg a faram-fàcce dafa nekk loo xam dafay laaj wàccaay bu rëy rëy kon looloo sabab maanaam waa social bañ na ko ba ñun sax daanaka ñun la ñuy gën a kuy joxe exemple ci lu baax sax social ngay tudd kon ñun tamit loolu daf ñuy gën a soññ ngir ñuy gën a bàyyi xel liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk te saa su ne tamit dañuy jàpp ni rek sëñ bi la ñuy liggéeyal te ngërëmal sëñ bi rek lañ ciy sàkku xooluñu luñ ci jox xooluñu luñ ci am xooluñu lenn liñ ciy sàkku moom mooy ngërëmal sëñ bi képp loolu dong lañ ci wut soxlawuñ ci dara bu nu nit daboon sax yëkkati xéwal bég ci bis bi bu ko jëlee jox ñu ko dañ koy jëlaat dugal ko yóbbu ko finance ndax bis bi ñun ay murid lañu te ndimbal sëñ bi la ñu sàkku ngërëmal sëñ bi la ñu sàkku loolu képp la. waaw gars yi comme ni ngeen ko gisee rek fii mooy waañ wi kontaan nañ waxtaan nañoo ak jëwriñ yi fi nekk te lii day wane rek Pastef murid yi day wane bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba day wane pare gi ñu pare ngir liggéeyal Serigne Touba waaw xanaa rek fas yéenee dem ci biir baas bi rek gis yeneen jëwriñ yi waxtaan ak ñoom ci organisation bi jërëjëf. ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp di leen ak si leen jàmm seen télé Médailloul TV tey ñoo ngi fii ci Ndar ci bésu xasida ak alxuraan bi nga xam ne moom la ñuy def tey ji 18e édition ci ndigalu Serigne Mountakha ak kilifa yi fi nekk Serigne Amidou Mbacke Serigne Cheikh Tako Mbacke ak Serigne Bamba Sylla ak bépp mbokk taalibe fi nekk tey di leen wax ni tey dañ fay ñëwoon ngir jàllale maanaam ay questions yu ñuy posé ci yenn bërëb yi ak yenn jëwriñ yi fii ci waañ bi jot nañoo laaj jëwriñ bay di ñu ngi nii ci grande exposition bi pour laajte ay questions yu jëm ci bés bi organisation bi ak ni ñu koy defee mbokk taalibe yi ngeen teewlu ñu rek ñu expliqué leen lépp ak mbir yi ni muy demee incha allah rabbi. ndax ñoo ngi nii ci biir bâche bi fas yéene waxtaan ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu toll ni ci organisation bi waaw organisation bi nga waxee mooy toogaay yi ak daara yi fi jot a teew ak xas yi fi jot a jàng mbaa jëwriñ maa ngi lay ziar. waa kay jëwriñ ñoo ngi delloo ziar bu baax te di la nuyu bu baax tey santaat murid yi si xéwal yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa xéwale nañu ko nga xam ni ba ñu daje fii di def li nga xam ne Sëriñ Tuubaa mën na ni moo ko daan defal boppam muy jàng ak xaside ak alxuraan kon nag si loolee yëpp rek dañuy santaat sëñ bi bu baax si ndimbal gi ñu dimbali ba nga xamante ni mbooloo yu takku bàyyeekoo nañ bërëb yu bëri daje ci liggéey bii nii. waaw bëggoon nañ xam tur bi naan la. Ababacar Ndiaye. Ababacar waaw Baye Diourine ñu bëggoon xam tey ñaata daara ñoo fi daje fii ci Ndar. waaw kay bu mel ne nag bu dee li nga xamante ni moom lañ doxal ci liggéey bi nga xam ni da nga ko xaajoon ci wàllu durus bi ñaari xaaj nga xamante ni mooy ñenn ñi nga xam dañuy féere ci wàllu alxuraan ji nga xam ni loolu dañ koy ànd ak jëwriñ sëñ Ousseynou mi nga xam ni daayira yi dañuy daara yi dañuy bàyyee ko fu nekk ci biir dëkk bi ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi fii bu dee nag li jëm ci wàllu durus xasida yi am na ay Ndar ay mbooloo yoo xam dañuy yëngu ci durus lu mel ne mbooloo soxna ay sotna gaan bind Cheikhul Khadim ànd kaak mbooloo moo ñuy wax yaa rabbi ya jaxalil muridina maan nga xamante ni moo lëkk murid yi nga xam dañoo nekk ci biir dëkk fii tey dund xasaayit nga xamante ni ñaari mbooloo yooyu mën nañ ni buñ leen tuddee rek tudd nañ yeneen mbooloo yëpp sofu si biir ndax ñoom boobu léegi si wàccaay bés bi ñoom ñoo ko àndandoo ndi ko waajandoo nga xam ni am na ay réunion yoo xam ne waajal nañ ko lu jiitu jéem a xool nun ko tënkee ba nga xamante ni fu mbokk murid jugee rek bu ñëwee dina mën a sof si liggéey boobu ne ñu koy ànd ak suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Imnu moom bàyyeekoo si mbooloo murid dina maxan man mii di wax ak yow di Ababacar tamit mën naa ni ñaari daayira yëpp muy muridina maxan ak mbooloo Sonas Gawane yëpp man maay jëwriñ culturel bi waaw kay daanaka xam naa ma daaneel foofu. waaw bëggoon nañ xam tey ñaata lim ci ay ndax ku wax bésu xasida wax bésu alxuraan yoon la nit ñi xam ñaata limu xasida la fi nit ñi jàng ñaata limu téere alxuraan maanaam ñaata saar wala ñaata kii nañ fi jàng waaw loolu bëggoon nañ koo xam. waaw mu mel ne nag bu dee lu jëm si wàllu alxuraan ji day mel ne ni mbooloo mi nga xamante ni ñoo lëkkale muy ñoom sëñ Ousseynou ak lenn si suñu magum taalibe jàng nañ fi lu mat fukki kaamil si suba si bokk la kaamil yi nga xamante ni daara yi ñu bàyyi ko si yeneen gox yi sore ñoo ko jàng bu dee nag lu jëm si wàllu xaside yi ba nu ñëwee ba léegi si suba si tàmbali nañ jàng nañ fi ay diwaan lu mel ne diwaanul Qur'an
lu mel ne diwaanu Salawaadi lu mel ne diwaanu Amda nga xam ne moom lañ doon séddale si mbokk taalibe yi doon ko tasaare gannaaw gi tamit jàng nañ fi lu mel ne xasida Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy ndigalu Sëñ Muntaxa lu si mel ne xasida Jaalibatul Maraaxib Taysiru Asiir Mafaatixul Bichri ak Nuuru Daarayni ak yeneen xasida yi nga xam ni daanaka su ma tuddee yenn yi rek tudd naa lu mel ne bismillah ik fii nii wala xad karam naa daanaka day mel ne su ma limee yooyu rek day mel ne lim naa yëpp daanaka. waaw tey mën nañ wax ñaata kuréel ñoo fi teew. waaw léegi nag bu dee li jëm si wàllu kuréel nag kuréel yi dañoo fasanti ko ndax maanaam biir dëkk bi am na kuréel yu bàyyeekoo si biir dëkk bi am ci biir kuréel yooyu tamit am na ñoo xam ne bàyyeekoo nañ ba fu sore ñoo xam ne xëy na amaana sax man mi mën naa leen bañ a miin ndax bàyyeekoo bi ñu bàyyeekoo fu sore moo waral sax xëy na amaana si jokkoo yi rek la murid di daje waaye amaana mën naa bañ a xam diw muy mooy diw wala diway diw. loolu am na solo waaw kon tey moom xanaa la mooy nekk sa kàddu bu mujjanteel rek. xanaa suñu kàddu bu mujjanteel daal mooy dañuy santaat sëriñ bu baax si xéewal gi mu ñu defal tey ñaanaat bu baax lii nga xamante ni maanaam mën nañ ni murid yu bëre ñoo ngi ko doon sàkku ndax boo xoolee mbooloo mi fii dañ tuddee seen bopp yaa rabbi yaj'alil muridina mahan fa xisnikal xasini wa samlaj maha te mbooloo moom suñ Tuubaa bëgg ñun moom rek leen bëgg jëmmal te liñ ko bëggee nag du lenn lu dul boole suñu xol yi fexe li sëñ bi bëgg ñu defe ko ni mu ko bëggee na sëñ bi moo ne wax di xawaay jëlle zina daamu fi xidmati wa hablahu ma daamu te dafa ñaan suñu borom ñi nga xam dañoo sas diggal liggéeyal muy defar seen i mbir ñun nag mbooloo mi noonu lañ bëgg àndee nga xamante ni at mu jot rek ñu koy gën a yeesal ndax lii at mii nii dafa soññaat murid yëpp si ni mu muritee si ni mu tew feexee si murid yi teel gi ñu teel a ñëw xanaa si loolu damay santaat murid yi nga xam dañoo bàyyi ko fu sore ñoo ànd ak ñun moo xam si rajaskat yi moo xam si ñi nga xam ne suñuy magum taalibe lañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun nga xamante ne loolu moom ak sant la waaye leneen li ma si bëgg a sof rek mooy dañuy santaale bu baax Sëñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou ndax ko tudd waaye ahlu xasida nga xam ne di nga ko tudd ndax affaire mbir mi daa kawe si ñun lool ndax ku nekk si lii ba mu yónnee la leeram sëñ Cheikhul Khadim loolu moom dañ si sant bu baax te ñun ñëpp ab soññe lañ ko def fas yéene yii ñëw suñu kanam rek ñu gën si góorgóorluwaat bu baax a baax xam naa day mel ne daanaka mën nañ ko tënkee noonu rek incha allah rabbi sant nañ bu baax a baax jërëjëf. ok jërëjëf Baye Diorine kontaan li moo nekkoon ci organisation bi ci kàddu yi ñu fi doon wax te am na solo lool ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida jërëjëf Baye Diorine. waaw mbokk taalibe yi ñu ngi fii ci bésu xasida ba léegi xanaa nag li ñuy fas yéene def rek mooy gis mbokk taalibe yi nga xam dañ fee teewoon fas yéene xam seen yëg-yëg ak li ñu yëg ci bésu tay bi ku ne xam na ni bés bi mooy bés Sëriñ Tuubaa la te ku xam mbokk taalibe xam leen ci ak aalu ak wane seen yëg-yëg ak seen bëgg ci sëriñ bi waaw tey ñu ngi fi amoon suñu benn mbokk taalibe Baye Diorine ñu ngi lay ziar. ñu ngi ziar bu baax murit. bëggoon nañ xam tur bi ak sant bi. waaw man de ndongali Mouhamed Mar la. Mouhamed yow fan nga jógee. maa ngi jóge Ndar gi laa dëkk maa ngi jógee Njëlofeen. Njëlofeen yow tey bésu xasida bi ban yëg nga ci am. waaw mbégte rek wax dëgg yàlla mbégte rek lañ ci yëg te it gis nañ ci yokkute ndax daan nañ fi teew yeneen yoon ñu ko doon def waaye bii de am na gis nañ ci daal jéego waaw yoo xamante ni rafetlu nañ ko lool te bég ci lool xanaa di santaat rek di ñaan sunu borom bi mu yàggu ñoo may ñu koy àndandoog sunu mag yi di ko àndandoog ñoom di liggéeyal Serigne Touba waaw wax dëgg yàlla rafetlu nañ ci lool te am nañ ci mbégte lool ndax boo xoolee mbokk taalibe yi képp koo ci gis boo xoolee xar kanamam rek xam ne mbégte nga ciy gis daal waaw bég nañ lool wax dëgg yàlla jërëjëf Baye Diorine kontaan nañ de tawfeex ak taysiir waaw mbokk taalibe ñoo ngi fi ak suñu benn yaay booy xanaa lii rek di wanewaat firnde ak mbégte gi nga xam ne Serigne Touba am na ko ci xolu jaam ñi waaw yaay booy ñu ngi lay ziar tur bi nan la. Mbiige Diop. Mbiige yaay booy fan nga jógee ci Ndar. Njolofeen. yaay booy ba say bi ban yëg-yëg nga ci am. yëg-yëg bu rëy laa ci am kontaan ci lool macha allah di journée boo xam ne journée bu màgg su nun waa Ndar nun journée bu màgg la su nun neex lool dugg suñu biir xol yi noonu ay taalibe àq nanu taalibe Sëñ Tuubaa nanu waaw moo tax bisu neex nu lool sedd suñu xol lool boo tax nu teew fi nii moo tax nu teew fi waaw yaay booy kontaan nañ jërëjëf mbokk taalibe comme ni nga ko waxee woon rek continuer di laaj suñu mbokk taalibe yi fi ñëw ba yëg-bëgg gi ñam ak yëg-yëg gi ñam waaye tawul tamit ndaw yi tamit kenn demul ñu des ndaw yaa ngi fi intellectuel yaa ngi fi moom mii dañ naan ko plume d'ange ba pare muy taalibe Serigne Touba di yëngu ci xidma gi bëgg Serigne Touba tey nag mu fas yéene koo laaj ay question ak yëg-yëgam ci bésu say bi tur bi Baye Diorine jaruma lay laaj tur bi ndax xam naa ko ba pare
prime dance lañ lay woowee ci wàllu mbind mi waaye tur bi moom nu mu. Pape Bakka Mari Ndiaye. Pape Bakka yow fan nga jógee ci Ndar. Ndar moom ñi ngi bàyyi ko Misra. Pape Bakka tey ban yëg-yëg nga am ci bés Serigne Touba bi. Yëg-yëg bi ñu am moom maanaam moo raw mbégte sax mën naa ne moo raw mbégte ndax Cheikhul Khadim moom dafa nekk ki nga xam ne dafa jël léppam jox ko Rasulillahi te Rasulillahi mooy ki nga xamante ne moom moo soxal yàlla sëñ bi tagg ko ba ni ko antal karimu anal Khadimu dëxëral udimu fii ko sanaay ci loolu noonu yëpp nag maam Cheikh ñëw jaayante waat ak lépp ci téye baatu laa ilaaha illallaah wane nan la ñuy toppee sëñ Bamba tey jëlee ko Seena Jibril kon nag maanaam ñun mënuñu lu dul rey maam Cheikh te saa suñ ci nekkee rek mbégte képp nag la ñuy yëg ndax liggéey sëñ Bamba moom daanaka mooy texe àdduna ak alaaxira yow de gis nit ñi da ngay bind ay livre te dégg nañ am na bind boo bind sax livre boo bind pour Serigne Touba te loolu tawfeex la ndam la sag la ci biir Ndar ak waa Ndar barke Cheikhul Khadim bëggoon loolu rek bu fekkee am nga loo ñu ci mën a wax rek as tuut rek na baax. waa sëñ Bamba moom daanaka moom mooy lépp dafa nekk maanaam benn géej gi nga xamante ne maanaam raw na géej sax waaye ni ñu koy misaale géej gi nga xamante ni maanaam kenn xamul fa mu tàmbalee kenn xamul fa mu yem ku ci nekk nag na nga ci sooboo noonu nga siy taxe ba tax na maanaam doon murit taxut a bañ jàng ndax sëñ bi dafa bind ay téere xam-xam bind li nga xamante ne ba ci léegi jamono ji fi mu toll nii téere xam-xam yi nekk na li nga xam ne sax dañ jël nañ ko traduire ko def ko en français ak langue yëpp kon maanaam ab murit dafa nekk ki nga xam ne dafa géeju ci xam-xam saa su ne sayit géeju ci xam-xam bokk na ci maanaam tamit dégg sa kàllaama maanaam nga dégg wolof ba noppi dégg yeneen làkk yi nga xamante ne du wolof tamit ndax sëñ Bamba ci anam yëpp lañ koy liggéeyale ba tax na tamit maanaam livre yi ñuy taalif dañ koy def ci làkk yu bëree bëri ci anam yu bëree bëri lenn liñ si mën kii rek mooy texte bi nga xamante ne maanaam bindaat nañ ko ci Cheikhul Khadim ñu tuddee ko envers Cheikh Ahmadou Bamba boobu nag maanaam wala sax suñu présentation je suis celui dont les lettres signes islam s'inclinent sous sa grandeur de par la grandeur de celui qui détient toute grandeur de par la grandeur de Cheikh Ahmadou Bamba tout goût m'est amer sauf celui du café Touba tout son m'est insolent sauf celui des xasida de Borom Touba tout regard s'égare sous mon regard sauf le grade de Khadim Rasulullah saa yi fii daal lañ ko yemale kii daal mooy Prime Danse di sant Serigne Touba di santat Serigne Touba ngir liggéey bii nga xam ne mu ngi koy def biir Ndar ku nekk xam na ni fii Serigne Touba képp a fi ne moo fi nekkoon moo fi ne te moo fi mës a ne jërëjëf Baye Diorine kontaan taw feex ak tey si di sant di am taw feex ak mbég ndax tey dañ fay sargal magu murid yi sargal ñi fi nga xam ne ñoo fi nekkaloon di fi liggéey Serigne Touba démb gannaaw tey ñu ñëw tey ñu leen doon sargal bëggoon leen laaj ak seen kaddu ak seen xalaat ak yéeg-yéeg bi ñu am ci bés bi Baye Diorine ñu ngi lay ziar tur bi nan la. Ismaïla Diop laa tudd. Ismaïla Diop Baye Diorine fan nga jógee ci Ndar. su Ndoone laa duggee. ci Ndoone tey bésu xasida bi ak lii ñu la jox lan la def ci yow ak lan la defaat ci yow maam ci liggéey Serigne Touba bi nga nekk. waaw kii maanaam sargal bi suñu jigéen Adja Maymuna Diop lañ ko sargal waaw ñu jëlal ko su turu njabootam waaw ndax moom suñu mag la woon nekkoon koo xam ni fatawaar kàll la moo Adja Maguette Ndiaye jaaji boobu ñuy wax ni ñu doxee si yoonu murit démb tey jii tax na doomam yu ñeme lool waaw. Baye Diop bëggoon nañ xam tamit bés tey bés xasida bi lan nga yëg waaw. xasida Sëñ Tuubaa moom dafa kawe ba gën a kawe lu dul moom waaw bon nag bésu xasida day dundal xol yal nañ si yàlla xiir ni ko Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr di waxee yal nañ koy durus yal nañ koy jàng yal nañ koy sargal ku ko mënul jàng tax nga jël ko dent ka di ko jël parfum ya gën a neex nag di ko si defal waaw xasida Sëñ Tuubaa loolu la mérite waaw jàng nañ ci lu bees maa xasida bi moo ko jàngulee sax nga jël parfum bi gën a neex ci parfum yi bi jar 1 million wala 1 milliard nga koy parfum wa xasida bi ndax Sëñ Tuubaa jar na lu ëpp loolu barke Cheikh Khadim jërëjëf Sëñ Tuubaa waaw jërëjëf Baye